wajub di sant ki may salam e moy rabbana bur bi tu to salam wajub di sant ki may salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di pur yalla mi don salam Tata, amuñu salam ñun luñu waxe suñu tande jël da ci xëpp suuf han té ñun dañu bëgg suñu digënté mo ak mom mo tax ban def ni noy nepp bakki yalla da ngay am lo leen di wax leen waaw suñu tonto lool do xox xola lool bo la koy bayel boy le gëj suñu tonto limuy nekk fi yëpp nan la yow kessel xol buxul dëkk suñu tonto doxan donc la nekk dëkk bi tay doxan rek waaw doxan waaw gis ba man mako bi gis nga yow aljuma ñi dañoo rew bo def gis nga yeen ñu xamadi ñu yabaate ñu rew ngeen li la lañ wax xam nga lan la amo lo wax kon gëmu neena la fi ci bi keer gi fi duma magum waxon nako magum xamon nako la deuxième ñi ngi non ñaare la ngi non ci yow la xol ñew dal aljuma na la ñi duggal ci sindi kérok fi la tok di wuy téléphone yeen ñaan nekkon ci salle mu laqatu di wuy bi mu wuy mako doon deglu ñu joxante rendez-vous ci passeport bi moy jour bi nga xamantene ni ndogo wuf xol fofu la demone mak mañam ñu top ko fekk ko muy legui tax xam nga la legui tax soxna mindan bi la fofa toj eh wala soxna mindan mindan mi la soxna ci don to ciega la mom la koy jaarul ti de muy sama nday eh way na be bu wax na ko ñu ñola ko wax de bu ñu ko wax de bu ko waxe rek di dañuy gën te buñu gisaté leneen dotu ñu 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 wax way na buñu boole de bu nekk diko wax suñu tonto mu ñu dak kër gi wala mu na ñu doleen ndogo yaan ci la dem wax dem len wa wax ñu dara dem len ma am ndam ni dem eh ci biir dem len rek yeen ci biir la wax mu fena rek waash aljuma bacc yabuma yabula kay bacc xalaatul lool ay way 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 yab gis nga sama alal fi la côté sey bi ma ak mom fi la billahi fofu nga côté lool xalaatuko amul kum koy sekantel kudul sama jank man soxna batay yaay wax dañuy dem wala mati nañ dem bala baba te dina la xamal len de dina ko won ne ko man duma jegu jeg duma jegu jiga jegu tera la duma bola dara ki wax la fo dem dañu dem tal dem mati nañ dem ya ko baba dina tey te ay mati kay ni ko ko yalla may daal dem ndongu ko res xamul ni tak la len defaram wala ñun demo fe jamm nga am mom sun digënté mom wala ni rek wa ba tax mañ ni rek lañ koy défé ni mu yobé kin dim ni rek lañ koy défé ni mu yobé sa gam dé lay jukki jox ma sa dé bay dem ma dés ma yo nga xalum bay sé ku bi jukki ni fu sa jabar ko ko bay dés Merci beaucoup. Allez.
walé teggul sidi jabiraw limu don ku ne xam limu don lal ay ñak fayda bo batay yeen ñu fi tok di wax comme ça sama neela di ma wax li xew do nga ko do ak suppé ka ñam nga ci bi Maman, tu as mère. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne sais pas.